الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله maam Abdoulahi yaare suñu gaal mbootam satul mooy Sénégal loolu moo waral tey Sénégal ay habdu toogoon say misaal maam Abdoulahi yaay suñu gaal mbootam satul mooy Sénégal loolu moo waral tey Sénégal ay habdu toogoon say misaal gaal gaa ngi daw ci ay ayn wa hiya tajri bi ayunin dem leen ngeen seeti alquran daa xam ne kon yes moo fi man bay sab saben man dama xool saal baa ngi def ku weex ku ñuul ma xam ne ñes yaa man a mbaala barhama ñes moo doon sa mbaal foire bu international moo ñi xamal doon national baya di international say mbiri xemul ci Sénégal tariqa Seex yaa koy dundal te boole ko sunna rasul ndax say xibaar yaa ko saxal bàyyi ko taxaw da bay sa tool barahama jol dem ba kanu faydul kanu ki taxal kanu te mam kanu du rey bu ne moo tax bu ne ñi raw jinne faydum bi dem na ba Guinée tukki nii gis ngeen li wane baay huuti hu doon xaalis ma ne faydum la doon yóbbu fu ne ñes des nga li gaa yi jihoon ñoom mbiri duniyaa lañ jihoon faydum bi raw na yi fi jakkoon comme ni jannatul adnaan Makka ka woon ak Faas ka woon moo ñi xamal ñëw ak ka woon ak gaaya woon handa ko woon toy Madinaani doon doon maam Abdoulaye maamam ya woon soo ko limee ñooy haddanaan loolu moo waral Ahmad Tijaan fayee ko faydul haddanaan Afrique Europe ak Asia ak mbiimi aryaak Hausa ya tukulóor yaak naari gadda ya faydum bi dafay gende ya kuy conférence na seeti baay istati illahi moo de baay mooy ki tax xam-xam du jooy moo yore ndoo te du ko jaay amaa yi dem leen Tayba yéen ñu Tayba leen gën gis la woon maam Abdoulahi ñesam tayoon tey nii na fan nga daw si leen Tayba harabiye ko tuddoon ndeke lu xaab wolof la woon mbot lañ taya ub ko fa woon baa ñes ñi doo Tayba ñeseen maa hiya Tayba fi arab كنصر التق ما هرف لساك جاء سيدنا طيب يسر لي الجلي كوسا هراخ لنجي قمون مام عبد الله جساد جنن قليل الله لجيغون مام عبد الله كوسين كنن ما يكوسي بالعراق كأس دهاق بشرى لي مويل تحنينان تباي بكاسه المسمير كابتن قال مويو قال كابتن بي تيرنا سنغال نيونا سنجل تيكير wuñul xeer wi bañoon ne ndax matul ku weexti raamal nit ku ñuul gëj naa lu jiitu baay amul saalum nga jël def ko sa saal lum tekki jaamay sa misaal Dakar da waaw ca Dakar déggul firim Dakar bu leer rijaalu laahi ñoom ñëpp a teer ngir teer tubaay borom sigar ñëpp seenu nañ nii nga dikkee nga teer si siin farfa dëkkee baay yaa tukki siin dem ba Pekin ñëpp lañ fa def yaa ko njëkkee kaw nag firim mooy gaaw lakk baraham mbiram mi daay lakk bokkaale jaam yi ba duy sikk ñun moo ñu laal ñu mat sëkk barahama lew na la yaroo bay si kër la jël da suukaroo law na ba dem ca baa yaru ñes moo yaru te moo yaru ñes moo la wet te moo yaru ñes moo di jëf mooy jëlañ daay junji lam jaar fa hoon te luy jëriñ du nag Madina luy njëriñ Madina baay diina jumat mooy suñu tey moo yore wotti si yawaaye marke su sirri moo ko wéy sa saamu waay ñes moo di saam yaa ko fa saamu duñ ko saam kon xëy si leen te nekk jaam ki say xibaay mi sañ ci saam sa saamu waay ñes moo di saam yaa ko fa saamu duñ ko saam kon xëy si leen te nekk jaam ki say xibaay mi sañ ci saam këram gadaa sosoo sahaar
mooy tuñi xeb la ci sakar yóbbu sakar nga xam nakara royal gannaaw raay ca Dakar bëri na kuy taxal kura yow xamuloo chef ba ko yor loolu mooy dal tey gaa yi de seyti baay mere leer këram Dakar moo da jëppal xam ngeen ne jëppal moo da jëppal ko fay du baay bi dana taxal Dakaru ak li moo taxoon yaa jol jolof di wax olof ministre xam nga mooy ulif lii fak ahad gi yaa ñu saba moo tax ñu naan la lakkal xoris yaay wal fa mbuutaw samburière yaa pengaloo ba dootu per ngalaw lu dem ci yow la jaar waraw sagar bi yaa ko yor jibiilu yow mooy sam safoor baay sam safoor xam na waloor mbootam sëriñ si yaa ko yor bura sadas moo koy kondir wa yow ma yun fakk fi suur ñettaañu xam yaa man safoor suuratu baay doy na sikara fa suurati tasakkura mbootam mi tee képp ko xeeb doo dañ di des ñëpp dala xeeb ndax say ci baay mooy sarwe ñëpp mooy gën koo xarfu ak ci fépp ku xeet yëpp teg ci kaw yow soo doful fonku ko yow soo ko deful ñëpp daañ la raw ngay des gannaaw dëkkee ko yow baral ci barhaama kon nga xam ku bar ci barhaama foog mu xam lii mooy li xam ne njëriñam ñëpp ci xam ku farulu xam sama ma jóg-jógi li bi moo ñi xamal baay ne yaa di lépp karaamaay baay nekkul da lees moom lu ci yéeguluñ da xew sa baay mooy Muhammad man na yaay ki baay fu ma ko wéer misla abikum adama man nga ju def laaj nga ju baay yaay goji yaa de gajji yaay gajji lii sëriñ si ji teliñ si ji duñ ko gajji sama ma tudd maam Bakara mooy la ñes yaa ñuy pikir ki biitu ahmar yaa ko yor te koo taxal nam dana leer samaam la min na yaay la man képp kuñ la leeral yaa ko man buura fi man te yaa ko man yaay buuri yaa cosaan sama ma tudd Samba yow moo ñi xamal sak samp yow samp nga géej gi xamiraw semmu nga mbir mu dem ci kaw sama ma tudd maam bi daa moo ñi xamal yaay Murtada te ko gërëm Muhammada yaa Murtada allahumma salli ala Fatima سبقنا بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى الحمد لله رب العالمين ñi wax na jërëjëf Baye Niass jërëjëf Baye Niass jërëjëf Baye Niass mooy ki nga xam ne moo toj suñ xol yi sol ci mbootam laa ilaha illa allah xol yi feebar yëpp li ñuy bëggee mooy addina alquran moo ko wax raddu bil xayaati dunya watma anu biha ñooñu adduna rek moom la ñuy bëggee xol yi nga xam ne wér nañ nag ala bi zikrillahi tatma inil qulub تمون فقلت لا إله إلا الله محمد أرسله الإله ففاض مني سره فلا أحد يحسدني ما عرف الله صمد كون نيغي سانت يالا بو باخ بني يالا بولé ak ajimati jamono nga xamné sax la Ibou Diouf wax kurel bu ñak ba ak ba ca topone yépp bu ne bay lañ doon sét waye ñun la yàlla jagleen mi kurel bu njëkk ba ak ba ca toppoon ñoom ñëpp bàyyi nañ doon seet mu ne waaye ñun la yàlla jagleel mi ndax amul sikk ne ku jàpp ci Maulana Cheikh Ibrahim radiyallahu anhu jàpp nga yenent bi jàpp nga Seydi Cheikh Ahmad Tidiane radiyallahu anhu moo tax misri yi waxoon bu yàgg ne man raasa sahman nahwahu fa huwa raisun ila al Mustafa haqqan wa nabii wa ahmadi moo tax bañ ko laajee wala ba muy wax qila li yawm alqiyamati faxtabi fa hada alladi tahwa fa qus minhu ma tasa la qultu lahum hasbi min alcheikhi nawratan wa hasbi biha nusla wa hasbi biha asha mu ne yawm alqiyamati buñ ne ma tànnal loo bëgg ñi nga am ko mu ne dama naan rek doy na ma rek benn xool ma xool ko Cheikh Ibrahim ndax xam na ne ku xool Mawlana Cheikh Ibrahim radiyallahu anhu yow amul sikk ne amootoo leneen looy gis lépp loo bëgg gis rek mi ngi foofu asaydu kulluhu
fi jaw fi faraax rëbb mi yëpp mi ngi ci biiru faraax te bàyyi nag mooy faraax taalibe mi sax ay faraax lañ ndax ne ne muridi yaa urumum tali min asibati taalibe ndab la loo xam ne dafay fees ak sirru ñetti mbooti pays islam iman ihsan demet bam jeex yàlla nañu ko fayal ñu ngi nuyu bu baax suñ bàjjen suñ maam Seyda Nafi mi nga xam ne tey moo fay ma alaaji Abdullahi moo fay Mawlana Cheikh Ibrahim ci xasida biñ jàng léegi dégg ngeen mu ne alaaji Babacar la jox jàkkaam ja alaaji Babacar moomu mooy baayam kon tey bu fi teewee mooy Seyda Roqiya mi nga xam ne tey lii yëpp moom itam ci leeram la ci dégg nga day ci fii ci Tëngéej ñaxal gox bi yëpp waaye ñaxal Sénégal yëpp ñu ngi nuyu njabootam yëpp suñu yaay Seyda Adja Kiné ak suñu yaay Adja Fat Thiam ñoom ñëpp ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax a baax a baax a baax a baax a baax te nga day ñu ngi nuyu Seyda Thiaba ak ay magam ak rakkam ñoom ñëpp waaye ñu ngi nuyu Cheikh Abdullahi mii nga xam ne moom itam ñëw na teew di sët ci Papa As di turandooram di borom xam-xam ñu ngi nuyu oustaz Ba bu baax a baax a baax waaye ñu ngi nuyu suñ xarit Wiraan Sani ñu ngi koy nuyu bu baax di ko wàcce waayam nuyu nañ Matar Mbaw nuyu nañ Cheikh Babacar yéen ñëpp nuyu nañ leen Cheikh Habib sëñ Ousmane ñu ngi laay nuyu bu baax kaddu yi boo gisee ma defee ko nii dama bëgg ñu génnee hadiya Cheikh Ibrahim jox ko suñ maam ji nga xam ne nee naa leen tey moo fay Mawlana Jiblaahi moo fay Mawlana Cheikh Ibrahim lu waaye am nang ko indi te xam ne ku noon boo dajeeg Cheikh Ibrahim jox ko soo ko joxee jox nga Cheikh Ibrahim ku noon boo dajeeg Mawlana Abdullahi jox ko boo ko joxee jox nga Mawlana Abdullahi loolu rek laa am lu may wax ma bëgg ngeen indi li ngeen yore am sëñ Ousmane sëriñ bi Alaaji Abdullahi joxe na 10 000 ñëw leen ñëw leen sëñ Ousmane sëñ Matar mu ngoog jërëjëf ñëw leen jërëjëf Cheikh Habib joxe na 10 000 ñëw leen ñëw mu gaaw ñu dellu ci les ci guddi gi dafa mel nag 5 heures jot na ñëw leen ñëw leen ñëw leen yéen ñii laaj gaaw leen taay kañ la rañaan gi la 11 février tantaay de mu ne yëgal na leen yéen ñëpp rañaan gi nee na gën a xumbul yi nag taay de du noonu la waaw mu ne noonu la acca kon yéen ñëpp dégg ngeen ko ok yéen ñëpp dégg ngeen ko la 11 février timis na fees ñun ñëpp ñu tëjee fi incha allah ba fajar xar nag guddig rañaan gi la ñuy màggal suma laylul israil fiihi taraqa bi buraqin faada asfal wisali wallu fi sanihi dana fatadalla laysa qurbal makani falham makani bàyyi mu ne duhut jegeek place jëlil suma wax mustahilun billahi aynun wa kaynun wa zamanun amri wa ayustihali laysa yadri kun hal qadimi hadithun wajibun ka wujudi kullal kamali boole leen ko ñëw leen ana ñiy laaj gaaw leen yumma hada nelana henda malikin fi jalalin fardin wa fi ifdali
ثم وافى قبل صباح إمامي بحديث آباه أهل ضلالي كذبوا والعتيق سمي صديقا بتذبه لخير رجالي ñëwleen سوق بدر له متى طلبوا وأبى بعد الشق بانفصال قسما إن ساك سق يضاهي سق صدر الأمين بدر الكمال بعد راموا أن يملك البدر فيه حين قاموا من أمره المتهالي ثم يأتوا له بخيرات أزواج وخير الديور والأموال ثم يتنو بترك تسفيه أحلام وسب الأرضان والأمال قال لو فينا كان زكاء ويكون البدر ثني في شمال ما تركت نهارها يا عمري ليس نطق من الهاء شددوا ذاك العداوة وأذاؤوا للمصطفى بمقالي صلى الله عليه وسلم ñëwleen ثم ولا قد بان طه كليسي لم يكن ليس بالكلاب يبالي قال هم نبي فدع بما تؤمر من ربك الحديث الجلال taay de lii avance la ci Isra ak Mi'raj yéen ñëpp na ngeen ñëw foofu lañ koy firee nag wax li ci Baay wax sëriñ bi joxal ñu sa maam